أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara di ñaan Cheikh Moussa suñu moom yàggal ko wéral ko ñaar fukki dara ak juróom-ñett yi mu naan lépp suñu moom kàttanal ko mu yëggatu ko mu sotti colet tam na jas si biir di ñëw rek suñ tey ci fiqhul islaam ci nga xamante ni moom lañ toll muy julli gannaaw ba ñu jàllee ci laab nag comme ni ñu ko waxee bu matul it julli du mat comme ni suñu waxee ci tasawur sixaar laab bu matut julli du mat kon julli du mat ndare laab waaye julli nekk bokk ci ponk yi nga xamante ni moom mooy arkaan yi mooy jën yi téye islaam waaye nekk ñaareel ba gannaaw baati seede yi mu nekk bunt bi ci topp mu nekk ponk bi ci topp nga xamante ni ku ko taxawal nga diine waaye ku ko màbbit màbb nga diine. kon julli buñ ci bëggee wax dañuy dugg ci àtte yi ñëw ci waxtu julli yi ak ci kuy tukki ak ku wopp bu ñëppee ñëw ci fay julli noonu lañ ko bëgg a doxale ak defar julli bu yàqoo. kon dañu ñëw tey ci àtte yi dañu nekk maanaam sart yi farata yi sunna yi ñu sopp ak ñu sib ak tamit lu ko yàq. sart nag boo ko déggee mooy lan sart am mbir la moo xam ni du lu ñu def am mbir la moo xamante ni du lu ñu def du lu nga xamante dañ koy jëf am mbir la moo xamante du lu ñu jëf waaye nag mooy tax julli ga baax lu mel ni jublu xibla. farata nag mbir la mu ñu jëf waaye mbir la moo xam boo ko bàyyee julli ko du baax lu mel ni sujjóot wala lu mel ni raxas sa kanam ci jàpp. sunna nag am mbir la moo xamante ni Sayyidina Muhammad alayhi salaam jëf ji joo xamante Sayyidina Muhammad alayhi salaam moom moo ko doon def boo ko bàyyee nag bu dee bariwul du yàq julli gi waaye ku ko bàyyi te tey ko xëtt na teggin ñaawal na teggin te war naa jéggul itam boroomam. li ñu sopp buñ ko waxee sopp mooy loo xamante ni def ko moo gën bàyyi ko waaye boo ko defee dara nekku ca boo ko bàyyee dara nekku ca waaye def ko boo ko defee am tuyaaba boo ko bàyyee dara newu ca. luñ sib nag moom mooy safaan ba mooy safaanu sopp luñ sib mooy loo xamante ni bàyyi gi moo gën def gi boo ko bàyyee am tuyaaba boo ko defee nag dara nekku ca. kon yooyu moom mooy àtte yi. bu ñëwee ci sart yi fukk la juróomi di séddalikoo ci yi nga xamante ni moo tax julli gi war la juróomi ñu topp di séddalikoo ci nga xamante ni moo tax julli gi wér. fukk yooyu juróom yi nga xamante ni moo tax julli gi war la bi si njëkk mooy nga doon ab jullit balaa jullee war dangaa doon ab jullit waaye boo doon ab jullit bu noppi dangaa doon mu kalaf gannaaw boo dee duggee ci diine ba noppi nga doon mu kalaf kon ñu ngi koy digal mu julli waaye waru ko. mu kalaf nag mooy ki nga xamante ni am na fukki at ak juróom-ñett walla gis na yenn ci màndargay mu kalaf yi donte amagut at yooyu lu mel ni sax na karaw feneen furut ci boppam walla bu dee jigéen ëmb na toll na diggante walla bu dee góor gént na gis man yu walla yooyu daal moom boo ko gisee bu dee nit ki gis na ko donte amul fukki at ak juróom-ñett mu kallaf la julli day togg ci kawam. waaye mu nekk ko am xel tamit ki amul xel moom santuñu ko ki am xel lañ moom la war ki am xel. waaye tamit nga dugg ci waxtu julli bi jot na maanaam tisbaar mënoo ko julli fekk 10 heures moo jot waaw waxtu bi jot ba noppi kon Sénégal 10 heures moom mën na fa julli tisbaar ok ndax booba waxtu jotagut kon waxtu day jot
waaye tamit nga jot ci woote yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon loolu mooy juróom yi tax julli gi war la buñ koy baamwaat mooy nga doon ab jullit doon ab mukallaf doon ko am xel dugg ci waxtu julli gi jot ci woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. juróom yi ci des yi nga xam moo tax julli gi wér mooy laab bu xadas ak laabu xabas. ñaari dafa waxoon nañ ko laabu xadas mooy laab gi nga xamante ni daa aju ci jëmm ji boobu nag moo ëpp doole moom aju ci jëmm ji moom sangoo la war wala tiim wala jàpp. laabu xadas nag moom mooy bi nga xamante aju ci yére yi nga sol wala fi ngay jullee si jaada gi wala yu demee noonu. ñaar yooyu dañ laa war a gunge ba julli gi jeex tàkk. bi ci kaw moom mooy laabu xadas boo julli woon ba nga xamante ni yaa ngi taaya sax sa njàpp toj boobaa da ngay dem jàppaat tàmbaliwaat julli ga. bu dee xabas nag ci lañuy xool ba xam waxtu waa des la ca des dana xaj nga dem dindi ko am déet ba xam mën ngaa dem daal di laabal yére bi nga xamante ni moom moo tax maanaam masalaan nga julli sobe dugg sa poos wala yu demee noonu mu naan sobe su tooy comme masalaan nga julli toog ci neefare yi muus mu takk la léegi boobaa yooyu faa nga xool ba xam waxtu bi xat naam xatut ba xam man dindi ko xaj na fi nga doo ko bu ko xajee nga def dindi ko ñëw àggale ñëw julliwaat fi xajul nga da ngay wéy. kon ñaaro yi mooy laabu xadas laabu xabas ak jublu xibla mooy penku jublu xibla moom it sart la yi tax julli gi wér mu sart bu am doole moom itam jublu xibla nit ki bu ko fàttee bu dee daa fàtte ni fii mooy xibla gi doo ko fàtte waaye xam na ni fii mooy xibla doo ko fàtte julli ba julli ga jeex boobaa kooku dañ koy wax mu baamu mu baamu. bu fekkee nag ki nga xamante ni daa julli jublu xibla non moom xam ki nga xamante daa jubluwul xibla fàtte ko waaye julli gi jeexagut kooku dañuy xool si biir julli la ko fàttali ko dañuy xool kum doon. fekkee koo xamante ni la suñu borom daa dogal ay bëtam du gis fu mu mën di nekk itam fu mu mën a jublu dañ ko wëlbati rek moom jublu xibla ñu bàyyi ko mu woy. waaw bu dee ki nga xamante ni njàccaar la mi ngi gis bu dee lim ko mooy bariwut lim mooy penku bariwut day wëlbati ko rek jublu penku waaye fekkee lim ko mooy daa bari day dagg julli gi jublu penku tàmbaliwaat jublu xibla tàmbaliwaat. kon loolu moom waaye nag bu dee ki nga xamante ni nag moom daa xamut fu fekkee penku mu nekk wala mu tay ko kooku moom day tàmbaliwaat par force. bu dee ki nga xamante ni dangaa fàtte moom daa fàtte ni fi muy xibla bi kooku dañuy sopp mu julliwaat dañ koy sopp julli ga baax na waaye dañuy bëgg mu julliwaat. waaye bi nga xamante ni moo ko tey moom wala xamut daa nekk ci ab dëkk laajte wut ñëw rek di julli tam mu gis ñu mën a laaj julluwul xibla boobaa day dagg julli gi daal di wala bu julli gi jeexee wala bu jeexul yëpp boobaa day wëlbatiku dem penku ba bu julli gi jeexee tam julli googu du baax day dem julli penku jublu xibla julli. kon bu ma gënee leeral mooy ki nga xamante ni daa fàtte ni moom fii mooy xibla gi kooku moom bu jullee ba noppi itam dañ koy sopp mu julliwaat. waaye bu fekkee nag jeexalagul julli gi nekk koo xamante ni kuy gis la bu dee lem mooy xibla gi bariwul dañ koy wëlbati bu dee lem ko may daa bari day dagg julli gi jàkkaarloo xibla. wala bu dee koo xamante ni nag suñu moom daa dogal du gis kooku dañ koy wëlbati rek ba ca xibla ga. waaye bu ko tayee nag wala mu xamut fa xibla gi te laajte wut ko bu boobaa julli ga bu jullee ba noppi day julliwaat julli ga du baax. bu dee gisu kum laaj nag moom day xool fi ko doy rek mu jublu fa wala bu fekkee mën naa jublu ci ñeenti xibla yépp mu julli ñeenti yoon kon mu baax. kon noonu mooy at yi moom mooy loolu sàrt yi jublu xibla. bi ci topp mooy suturaal sa awra bu dee góor di dale jumbax ba ci bëti woom yi lu mu néew mu sangu ci lu fatt loo xamante ni yaraaxut waaye tamit loo xamante ni dafa tal waaw lu fatt loo xamante yaraaxut waaw. bu fekkee jigéen la yaram yépp ba mu des xar kanam bi tikki jara yi ak tenq mi kon loolu moom mooy sàng sa awra. ba tey bi ci topp mooy booy julli boo xasee ba kàbbar rek dangay bàyyi wax bàyyi jëf ju bari
maanaam jëf ju bari ci julli gi, jëf ju bokkut ci julli gi ju bari waaye lan ak lépp loo xamante ni day dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala kon yooyu yëpp danga koy bàyyi wax ak jëf ju bari ak jëf yu bari ak lépp luy dox sa diggante sa borom loolu mooy kon saat yi tax julli gi wér. buñ koy baamuwaat mooy laabug xabas jublu xibla suturaat awra bàyyi wax ak jëf yu bari ak lépp lu dox sa diggante ak sa borom. kon mbokk yi loolu mooy sarti julli yi kon dañuy taxal foofu rek ba beneen yoon ñu ñëw ci farata yi sunna yi ak yenn yi nga xamante ni yuñu sibla ci julli gi ak ñu sopp bu ko defee bu fi xajeet benn yoon ñu jàll ci yeneen lu mel ni nga xam ne waxtu julli yeeg yu mel kon ñu taxal foofu rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu